nekk candidat maire Tivaouane ñun du woon ñun nga doon waxal ay dañu bëggoon à travers ñun nga wax ak population bi ñu déglu la ba xam ndax kii di wut maire bi li muy wax war na mën a taxaw wala warta mën a taxaw xaw ma nag ñëpp déglu nañu ca commencement bi ba ci fin bi waa en tout cas li nga fi wax ba nga wonee ni Dakar nga dëkk fa nga juddoo danga wone bëgg goo bëgg Tivaouane ba wax nga fi tey jii loo xamee ni ñu bari sax dëkk nañu Tivaouane juddoo fi yaroo fi te duñ ko remarqué muy boo jógee Ndar di ñëw Tivaouane wala nga jógee Dakar di ñëw Tivaouane boo xooloo bor ni sax Tivaouane newu ci loolu bëgg-bëgg dëkk mooy tax détail yooyu nga di ko seet mi ngi mel na jigéen joo xam ne jëkkër ji solo na bëgg a génn tâche ba nekk ca mbub moom rek moo koy gis loolu nga fi wane tey sa bëgg-bëgg Tivaouane ndax xam lan mooy intérêt dëkk bi xam lan mooy bëgg-bëgg dëkk bi bañ li fi daan am fi moo tax ngeen woote. am na ay atu pour dëkk bi seede bi dafa war a nekk atu ñu profité wàll si ñi amul ñu fexe ba ñu am ñi amul ndox ñu fexe ba ñu am ndox ñi amul courant ñu fexe ba ñu amul courant ñi amul tali ñu fexe ba ñu am tali loolu aussi avec l'apport des talibés parce que ñun bu ñu jëlee maire bi talibés yi dañuy participer loolu moom fii laa koy waxee télévision bi ñu ko def les talibés vont participer parce que fii ku fi nekk di nga participer parce que kenn ku ci nekk am na loo fiy jël si loo xam ne pour sa teraanga la loo fiy jël si pour sa bopp kon bu ñu gëm ne que ñun dañu war di jël rek wante war ñoo joxe dooma loolu dama gëm ne que fii donnant la on est venu pour travailler dañu nekk bu ñu ñëwee pour liggéey nag dañuy àndandoo liggéey nee naa leen bu leen ma jàppale soxla ma ko ma jàppale parce que dama koy wax télévision bi ñëpp di ko dégg nit ñi bu ma waxee ñu ne ma bul ko wax dama koy wax jàppale mooy kaay puus ma dem yow nga toog xaar ma dama ne kaa leen ñu àndandoo liggéey laa wax na kaa leen ñu àndandoo liggéey dëkk bi pour ñu liggéey ko force yëpp dañuy àndandoo ñu liggéey ko